salaamaaleykum waa Sénégal yow booy bi xeex góor jigéen yaa ngi def lu rafet yaa ngi def lu am solo yaa ngi def loo xam ne du nit nga koy defal mais l'islam mais dama bëgg nga professionnel ci tuuma dafa diis de parce que Seydina Muhammad te sëriñ yi dañoo bari ñuy xeexante seen biir sëriñ yi nga gis dañuy xeexante seen biir di fay ay nit pour sosalante tey sëriñ Issa Touré mi dem na ndax tuuma bii àttanu ko bii tuuma bu rëy dafa rëy de moo tax boo koy liggéey il faut nga liggéey ko liggéey professionnel tey bakkan rot na ci tuuma bii démb ba tey damaa jooy ba feebar damaa jooy démb ba tey suba ba tey maa ngi war a jug sama waa xale yaa ngi ne di ma defaral sama place yi mais munuma dara da sama yaram bi moo damm démb ba tey ndax sëñ Issa Touré moom dama koo xam ci ni ma ko xamee dama doon coow ci TikTok mu taalibeem woo ma ne ma sëriñ bi de moo la soxla ma ne ko kuy sëriñ bi xam nga rek man ay sëriñ yi gëmuma ko ndax dama naan comme que samay maam ñi ay mankaañ la ñi ay joolaa dama naan man moom sëriñ ñi TikTok yi mooy loolu mu ne ma déglu ko rek dalay conseiller dalay yedd xale bi passe ma ko téléphone ma dégganteeg moom muy muskàlla maf mu yedd ma boobu temps laa njëkk a coow ci TikTok boobu laa mujjee coow ci TikTok mu ne ma seen coow yi du tayee fa xale mu ne ma dañ leen di xabtal di expliquer yoo xam ne day doon dëggantaan ay mu doon sëriñ bu baax booy sa liggéey rafet na mais na doon professionnalisme lu ko may bokkan yi bu bari dina ci rot Sénégal gii du ñëpp a ñàkk jom de du ñëpp a ñàkk jom sëñ Issa Touré mii góor la am na ñoo xam ne jàkkaarloog police ak dee moo leen ko gënal dee bëri na ci sëriñ yoo xam ne tey ji bu leen police woowoon ñu dem rey seen bopp moo leen gën a ñuy jàkkaarloog ay police ci tuuma dafa foor tuuma ak a garaaw parce que Seydina Muhammad li may wax dama koo xam sama xol bi dafa jeex booy sa liggéey rafet na mais na gën a professionnel lu ko mooy di nga rey ndaanaan yu bari barki Seydina Muhammad yoo xam ne mën nañ cee bañ a takk mën nañ cee bañ a laale fii kenn xamul yàlla rek moo xam te nag Sénégal dafa am lu xew mais suñu Sénégal gi mi ngi yàqu te xawante sutura xawante sag xam nga tey jii Mamy Cobra mën nga ko fekk mu toog nga ne ko caga bi safu ko ndax du ko saf nga ne ko lesbienne bi du ko saf ndax xam na ki mu doon te moom tuuma du ko saf mais am na koo xam ne boo ko fekkoon mu toog nga ne ko caga bi day rey boppam te naam danga koo tuumaal du ko de mais day jëkko du koy jaral mu rey boppam nan leen suturaalante nanu maytu tooñ gor nanu maytu àllaaxira am na de ay waay ñun fii defuñu fi dara fii la temps lan fi def ku xamul adduna la adduna di jaral yenn nii man damaa xam adduna ba adduna tollu ma fii man su ma deewoon suba la ma ko wax sama yaay dama naan ko bul ma jooy xam naa fa ma jëm te ñeme naa fa ndax ruus naa man sax di joteeg nit ñu naan ma yow yaa ko tooñ du ma wax nit lu ñaaw du ma def nit lu ñaaw soo déggee sama baat jëpp rek ci wax ju ñaaw jàppandi kooku damaa wax ju ñaaw ma delloo ko te loolu dootul am sax ndax maa ko mag barki Seydina Muhammad nañ ay di tuumaal gor ñi nañ suturaal gor ñi su ma déggee ñu jiiñ la dara damay dem ba ci sa kër waxtaan ak yow ne la papa lii ak lii est-ce que lii dëgg la papa lii de bu dee yaa ko def bu ko defati ndax kenn xamul yàlla rek a xam ndax yàllay gis lu benn mbindeef gisul waaye ma leen di wax ne sëriñ yi dañoo bëri ñuy xeexante seen biir ndax ku ne da ngay bëgg ñu ne yaa fi ne xam nga ni dara gën lu te ñaaw nga doon sëriñ doon mus kàllaamaaf ñu sosal la lii ci diggu penc waaye sëriñ bi góor la sëñ Issa Touré mii góor la du ko xaar bu ko jëree xaru sax day xaru ci barke Seydina Muhammad lii góor moomu ko mënu ko tey ji ana mu dee na fu muy mujj ci lu ñaaw way wudul fay ñu bàyyil ko ay doomam ñu ne sëriñ diw kat ndeysaan daa xaru ndax lii lañ ko jiiñ ay waay àdduna nañ defaraat suñu toogaay na ni aytu nan defaraat suñu toogaay na ni aytu na ni muslu tey maytu te maytu di tuumaal gor na ni suturaal gor ñi yàllaa ko bëgg da nga xam ne kii dafa bon sax waaye nañ ko suturaal man bëgguma ku mën a xaawi sagu nit man ay nit dañ may tooñ mu leer ma ni su ma génnoon nit xeeb leen damay muñ ndax nit danga koy suturaal nit du loo ko xamal weer ko surtout ma kilifa te da lay leer ne kenn xamul yàlla moo xam est-ce que liñ koy tuumaal moo